salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. barakatul lazil wujud wal khidam hadma jabal tul khidam barakatul lazil wujud wal khidam hadma jabal tul khidam barakatul lazil wujud wal khidam hadma jabal tul khidam. waaye adduna jërul lenn ndaxam soobu yoonu yàlla du xañe lenn njëriñi adduna ndax loolu yàlla def nanu teral nanu ba noppi teral na doomu aadama ba noppi wàcc na fi ay xéewal yu dul jeex ci wàll yëpp ku nekk ci yoon ba du tee nga mën a jëriñu ci xéewal yooyu te doo yàqal sa yàlla sa diggante ak yàlla du la yàqal sa diggante ak yàlla waaye loolu nag dafa mat a xam nekk ci adduna ji société bi di xool kenn ku ne di xool sa morom di xemem di wéy rek te xam ne kat buñ la joxoon adduna li ci biiram du tax mu amal na njëriñ te da ngay dee wàcc ko fi loolu war na ko mën a xam war na mën a yeewu dund ku ko mos te it yàlla bàyyiwul ak sa bopp ndax bu la bàyyi woon sa bopp sax da nga war a xam lii bu mu doon ak lu ko jar waaye bàyyiwul ak suñu bopp dañoo daa teel a wàcc ay yonent mu ñëw ci jàmm def leen nii def leen nii wala ñu sa yooyee dëkkul ba ci sëriñ bi la ko taxoon a jóg lañ taxoon a jóg rek moo ko taxoon a jóg moo ko tax a jóg wax nañu lu ne def na ko ngir gindi nit ngir gindi jàmm lu ne jiim na ko def na ko yow ma jàmm yow leen ci yàlla kon nu xamee ko noonu xam ne duna neexul de te jarul dara góor yi amuñu lañ bëgg ndax lañ ëmb góor yàlla gi rek lañ bëgg te mënuñu ko am lu ñu bëgg nekk ca kanam borom wërsëg yi alal yu bari yi amuñu lañ bëgg waxtu wu ne ña ngay xalaat kilifa yi ku ci jëmul ci yàlla amuloo la nga bëgg te doo ko am nit ki la mu bëgg moom jëm ci yàlla rek ko koy may doyloo yàlla rek koy may jaamu yàlla rek koy may kon jëfewul de wax dëgg yàlla waaye nag ñàkk xam rek ak réer waaye ko xam ku ne war naa xam la lay jëriñ ku ne war naa xam la lay lor coono bi sax dëgg la dundu àdduna gi ñin ko bëggee di ci dang di ci xëy di kër yi te du tax nu sot du noppalu ñàkk xam rek la waaye mënoon na noo soobu yoonu yàlla di jéem suñu kem kàttan di def ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax te yàlla tax ngay xañtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa ñoo ko gën a xañtu gën koo xam gën koo bëgg gën koo nangul gën koo fas yéene lëngéeyal da ngeen am tawfeex kon yoon waa nga góorgóorlu leen bu baax te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa te leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëñ Tuubaa dana la gàttal loolu ñëpp a ci am ku dëggal te aw ci yoon wa Sëñ Tuubaa dana la gàttal ci fii ci dund gii rek laa wax ci dund tey gii rek laa waxuma rawati dund ëllëg nanu góorgóorlu bu baax góorgóorlu ci njub góorgóorlu ci fonk suñu diine góorgóorlu ci taalube góorgóorlu ci suñu diggante di jëfandikoo makaarimul axlaaq jikko yu baax yi di ko jëfandikoo suñu diggante jaamu yàlla bu rëy la tuyaaba ju rëy la waaye njëriñ la lay génne sa diggante sa moroomi jaam rek da koo jaroon jubóo ga ngay jubóog sa moroomi jaam dimbali gën a ànd ak ñoom gën a ànd ak ñoom ci nam gën a rafete di leen jëriñ sa jëmm di leen jëriñ sa doole
di leen jëriñ seen sa alal loolu ala bu ca yemoon képp itam da nga gis njëriñ la te mu dana ko jar sëkk waaye loolu yërmande suñu borom rek la buñ ca góorgóorloo yërmande suñu borom moo la koy wëggal moo la koy wommatal boole noog moom lu ci dund te duñu yàqal suñu diggante ak suñu borom duñu yàqal suñu diggante ak àllaaxira ka mu jëm nañu góorgóorlu bu baax jërë ngeen jëf ndokk bi nga xamee ne yéen a ngi jëkkante yéen a ngi rawante néewu leen jigéen lañu loolu la woowu lay moom jeex na soxna su baax saa ngi nii woowu lay moom jeex na jigéen laa wala leneen laa déedéet loolu jeex na loolu woowu lay jeex na waaw woowu lay jeex na kon jërë ngeen ndokk bi ngeen ko xamee waaye na ngeen ko gën a xam bu baax lu baax kenn moom ki ko bëgg na nga ko wut na nga caa sonn kooka yooyu lu baax kon na ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne doog ngeen yor ma waaye nag ngeen gën a góorgóorlu bu baax te yóbbaloo leen di tax a mën a dox muy gëm rek nag gëm rek gëm gu wér ak jëf ju baax gëm gu wér ak jëf ju baax kenn ku ne yaag moom na gëm gu wér ak jëf ju baax loolu moo ñu dimbali ci lii waxtaan lii loolu moo ñu ci dimbali mooy tax nu mën a gën a gindiku suñu diggante suñu borom moo tax nu gën a mën a gindiku suñu diggante ak àllaaxira mooy tax nu mën a gindiku suñu diggante ak sëriñ bi waaw gëm day yées ak a yokk loo gën a jëm ci yàlla mu gën a yokk loo gën a jëm sàggane yàlla mu gën a wàññi kon nit ki lu mu gën a jëm ci yàlla di gën a kawe lu mu gën a sàggane yàlla di gën a suufe loolu rek la demee kooku moom yàlla suñu borom noppi na ci kon nag nanu góorgóorlu bu baax wax dëgg yàlla dooy dëgg doomu aadama waaye yonent yi dañuy ñëw ba léegi ci loolu rek lañ nekk sëñ bi liñ ko gis ban gën a noppee gi ci loolu rek la nekk gaa yu baax yi nga xam ne ñi ngi fi jéem seen kem kàttan ña nga xam ne xëy na suñu borom moom bind leen ci baax bind leen ci raw teewut jéemu ñoo ki xam dara ci loola yàlla rek lañuy jéem a xam alaaxira rek la ñuy jéem a xam kon adduna si moom doy di doomu aadama ak liggéeyu mbër mu réy ma fas yéene noo alak nam alakoo loolu rek mooy yitteem waaye nag bu nu góorgóorloo te dëggal yàlla moo nuy musal ci moom bu nu góorgóorloo te dëggal dañuy not sama bakkan fu nu neex nu jëme ko fa waaw tàggat suñuy jikkoo te yàlla tax tàggat suñuy jikkoo te yàlla tax man cee jariñu man cee jariñe man cee jaamu yàlla man cee sell di dem ba man cee defaru ba nekk nit ku baax doo ko lu baat boobu lu ko nit jënd jar na ko waaye baax Sarmadan
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر